maam aram loo kuma jaam faawa du faar ma joom ñees baba bëggere dara maam aram loo kuma jaam jërëjëf mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu ci bis bu tedd bii di ajjuma di bis yëpp di seen sang ci groupe Futurs Médias télévision TFM na mbégte nag santaat sunu borom mi tax ñu toogaat tey noo ngi koy sant bu baax muy sa borom di jaar nag kilifay diine yi sëñ Sidi Mokhtar Mbacké xalifa général kullu murit yàlla na fi yàgg lool bàllaay si tànn bi taal ko bëggee soo gis ñu di jaar nag sama xalifa sama buntu ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di sëriñ Sidi Mbacké ak rakkam yëpp ak sëriñ Abou moom Cheikh Abdou Fadal Mbacké di jaare sëriñ Cheikh Tidiane Sy Maktoum yàlla na fi yàgg lool si ak rakkam yëpp sare soxna Ayda Sy ak yaay Sabi Sy moom sëñ Abdou Aziz Sy ak sëriñ Maodo ak Fan Ñang ñee siyaar ñun ñëpp di siyaare nag maam bu Kunta ca Njaasaan ak sëriñ Cenaba waaye maa ngi siyaare bu baax sëriñ Ablaye Thiaw Laay yal na fi yàgg amiin di ko siyaare di ko ñaanal bu baax ak sëriñ Cheikh Mbacké Laay xalifaam ñun ñëpp di siyaare nag it tubaarkàlla waa kër Seex Amar Fuutiyu di la ñaanal jàmm di siyaare nag Medina Baye xalifa Baye Ñas yal naaw fanam gudd bu geesoo gis nu ak Alaaji Baaba maa ngi koy ñaanal bu baax Baba Lamine Ñas ak imam Cheikh Tidiane Cissé tubaarkalla maa ngi koy ñaanal fanu gudd ànd ak barke ak soxnaam su baax su ñuy wax nag Ajaratu Fat Samb ak soxnaam yooyu yëpp di ñaari soxnaam yëpp ak doomam yëpp ci bis bu mag bi ñu doon def barki démb ci Medina Baye di conférence bu mag wàcc kaamil yoo xam kenn musu koo gis ci àddina yal na leen di jig te jig réew mi yëpp amiin ak Mouhamed Niass mu bàyyi Ibrahima Niass ca Léona maa ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal di siyaare nag Serigne Modou Habib Mbacké moom sa ñëpp di borom dër bi siyaare bi muy def dimanche nga xam ni téeméeri kaamil lay wàcc ndax réew mi sant ko nag Cheikhul Khadim mu jur waajur waaw sëñ Abdou borom dër bi maa ngi koy ñaanal bax bale si yàlla di ko jàmm te génne ci jàmm ak rakkam yi ak magam yëpp Serigne Cheikh Khalifa yàlla nañ ko fekk ñun ñëpp barkalla di ñaan la nga di bu baax Cheikh Lamine Kunta nga xam ne tubaarkalla moo nekk fii ci Yoff nga xam ne moom samedi weeru wu ne at mu ne téeméeri kaamil lay wàcc moom itam di ko ñaanal réew mi di ko ñaanal borom réew mi xalifaam bu tedd ba jóge Njaasaan nga xam ne mooy jàng xatmu bi yooyu bu bare ci réew mi normal alxuraan du des ginnaaw ndax lu baax mooma sama borom a ko wàcce yal na ko fekk ak sërif ñoom ñëpp moom itam nga xam ne tubaarkalla mooy sëtub Seydina Muhammad tubaarkalla te moom itam fas yéene wàcc ñaari téeméeri kaamil pour réew mi wax nañ dëgg de bu loolu bare rek jàmba du ko am yal nañ ko fekkee jàmm di jàll nag sama doom sama xarit du ma ne sax sama sëfoor la sama doom la woon muy Biram Seen nekk ca Sokone barki démb la gaañu di ko jaal waa TFM ñëpp a ko jaal diggante su meer def na ci wàllam ba mu jeex ndax ndeyam a woon ak ki nga xam ne ki mooy Madou ak Saneex ak Kouthia ñoom ñëpp jaale nañ ko di ko jaalit ay da jaxate ndax léppam la woon ak Fatlay Kina ak Aminata Tall nekk Suisse Biram amagul fanweeri at sama kër la nekkoon ma jox ko ne yëpp ba mu tuddee ma doom nangu lool bu ma saa ñëw moog waa TFM ñooy ànd di liggéey fu ñu jëm ñooy ànd yàllaa ko moom nag jël ko ci at yu néew
maa ngi ko jaal yaayam di ko jaal papaam di ko jaal soxnaam waaye maa ngi koy jaal nag it Mbodj mi nga xam ni mi ngi fii di liggéey TFM daanaka te taxaw ko taxaw bu rafet di ko jaal Sénégal gépp di ko jaal Youssou Ndour ak ki nga xam ne mooy Birane ñoom ñëpp directeur yëpp rawante na nag booba waaye njagaa ci raw mi directeur télévision maa ngi koy jaal bu baax a baax a baax tubaarkàlla ak sëriñ Cheikh Sidi Diaby Alaaji Cheikh Sidi Diaby nga xam ne tubaarkàlla léppam la woon ak Alaaji Cheikh Diop par doigt ñoom ñëpp ak ma Njaay jong yàlla na ko yàlla yërëm te yeexe ko te Njaay loo mu ndaw moomu am ba tudde ma ko yàlla na maag ba faj ay rangooñam di gërëm it borom kër gi di Youssou ni ma koy faral di wax rek du ma ko tagg ndax xaw may maamam waaye jëfam laay wax ak jikkoom li mu sémb yàlla na ko yàggale ci sagoom jaal baax kon thème bi mi nga wokk maa ngi xaar nag invité yi ñëwaguñ waaye nan commencé ku ñëw fekk nu ci di siyaare bu baax Cheikh Jëmb Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall ku wax Serigne Touba wax maam Cheikh Ibrahima Fall maa ngi soxna Awa Gueye maa ngi ko siyaare bu baax a baax di ko ñaanal thème bi nag ma nga wokk mooy jikko maam na ku baax téléphone allo allo. salaamaaleykum. maaleykum salaam. kooku El Hadj Ndiaye Lo. Mbacke Balla. maa ngi lay woowee fii Touba Modou Mbacke. Balla yi sa dëkk bu teel. di lay ziar bu wax di rafetlu waxtaan wi. jërëjëf. di ñaan yàlla bàyyi la suñ kanam. amiin amiin. ndax lu mel ni dafa war a yàgg ci réew mi nit ñi di wax lu baax. ndeysaan. ndax li réew mi li ko yàq mooy ñi war a wax dañoo noppi ñi war sa wax di wax ba nit ñi foog ñoo war a wax. te it am loo xamante ni dafa xaw ñu war ci di ci soññante ñiy wax. mooy lii xew ci réew mi du jëmale réew mi kanam lu bekkoor la fi indi. mooy ay nit toog ci internet bi di saaga sëriñ si kilifa diine yu baax yi fi nekk. wormaal réew mi wormaal leen seen i maam liggéey fi ba puso bi mujj ci seen loxo te réeréwut ci ñoom. ñu war leen a sargal ñu jiite réew mi ñaan fi téye fi nit ñi ne fi nag buñ xëyee su ba ngoon bu ñuy sutray sëriñ si ak la leen di xas ak la ñuy jël def ko ci communiqué di ko def ci internet bi muy tasaaroo àdduna di ko yor lii Sénégal xamu ko moomu ko. te it képp ku am kàddu war nga cee wax war nga cee soññee ñu jeex ci dëkk bi ndax dëkk kat kilifa des koy wormaal. l'islam dafa bëgg wormaal ba daan xamoon ci moom lu ñaaw wala nga fekk ñaar ñu njaaloo tey boo ko nettalee yow kenn dañu l'islam daf la reylu dafa ñaan da ngay génn woote am ay seede xam na ne boo génnee dem di woote sax di ñëw kooku dina jug dem. ngir bëgg lu ko suturaal ba tax na kon nañuy rafetal wax yi rafetal jëf yi. jërëjëf adduna amut solo. te it yaakaar naa kilifa yi de liggéey nañ ci loo xam ne ci diine ji bu dul woon ak ñoom dina métti. dara du am ngay wax. waaw waaye li ma gis Sénégal moom jëmu kër ndax sëriñ ci rek la ñuy xëy ci ngoon soo ba ngoon internet boo duggee saaga sëriñ ci wax nit ñi lu bon loolu nag du organiser dëkk du fa indi jàmm président de la République nag war naa jóg ci loolu ndax am na ci ñoo xamante ni ñenn ñi dañuy mbubboo turam ñenn ñi ci keppaaram lañ nekk waaw li ci mujj mooy lii xew nii tey jii ñu génne ko Moustapha Cissé Lo def ko di ko wax ci Cheikh Abdou Fatah Mbacké rafetlu wuñ ko waaw nit ci nag ko dee ci marché yaa tàgge sa bopp moo tax amut buñ ci nag buñ ci wax dañ koy wax mu dégg mani waaw sëñ Abdou Fatah moom lu ko waay wax ko sëñ Fall te ku wax sëñ Fall jëflanteeg yow jërta wax waaw dëgg la Cheikh Amadou Fadal Mbacké dëgg la mooy waajuram mooy porte-parole Sëriñ Fallilu dëgg la mooy sëñ Fall lu mat sëkk te manqué wu ko dëgg la loo waay wax nag Cheikh Amadou Abdou Fatah dëgg la bu rafetul bàyyi ko Cheikh Amadou Fadal Mbacké mooy fayul boppam dëgg la nun daal li nu war dañu ko def dëgg la muy roy mag ñu baax ñi te ne bu doon ñoom réew mi ñaaw dëgg la ndax lu fi jag ñooma dëgg la ñu la waa Touba gépp Cheikh Abdoulaye daana wax naan fii de nit dina fi yàq nit mën na fi yàq waaye du fi yàqee jërëjëf waaw foofu lañ toll ñu leen di ziar nag di ñaan kontaan naa lool ñu waa Touba gépp ci kanam di siyaare baax nag jërëjëf waay Alaaji Ira Ndaw nekk ca Tiwaawan ku dem ca daaraam ya xam ni yàqul mi ngi ci li ko war yàlla na ko yàlla defal jàmm bu baax ma gën a kontaan nag lool tubarkalla sama invité du ma doyal ci Alaaji Cerno Njaay daay fekk démb fekk tey te it mu sa def faux pas du mu ne communicateur déedéet moom day communicateur bu Cheikh Sadibou surtout Seydina Mohamed kon kontaan naa tey bi mu ñëwee toogaat maa ngi ko ñaawlu baax fi may ubbee nag ci ku rafetoon jikko ku ñëpp daan roy ku amoon baatin ku bëggoon Serigne Touba koo xam ne kii bari na ñaari tey ku ber daara ci moom nga jóge
koo xam ne ki boo ma saa ñëw këram kuy kilifa diini wital na la salon kuy chef d'état wital na la salon moo ko mooy kan Serigne Mor Mbaye Cissé bu Njaaréem jàmbaari lislaam jàmbaari Serigne Touba ki nga xam ne kii boo ma saa ñëw toog ñu ubbi rajo bi nga dégg ci loolu noonu nga ne ko fay ko de ne ko déedéet boo ko fayee lu neex romb la mbaa lu ànd ak diine te doo ko dégg borom xalaat bu rafet boobu drapeau di Alaaji Balla Njaay nekk ca Kaolack nee na ma Serigne Mbaye Mor Cissé mas na ko ni ko soo amee kóllëre ngeen xuloo nee na bul ko bàyyi jàpp ko yedde ñaar fukki at su dëppul jàppaat ñaar fukki at muy ñeen fukki at nee mën ko waaw Cissé loolu xañ na ci dunda mu ni soo ko muñee yàlla mën ko dëpp bu ëllëgee bu ngeen dee daja àjjana ko koy Serigne Mor Mbaye Cissé musta fanaan àll nag it benn yoon la ma sa fanaan àll Cheikh Abdoul Ahad Mbacké koy woolu ca Touba mu ñëw mën ko gunge ma Daaru Salaam bukki barga fa la fanaan keroog kenn la ma sa génn kenn la ma sa fanaan àll ku baax da nga daan ma sa toog mun la salon bii mooy bu Senghor bii mooy bu Abdou Diouf bii mooy Alaaji Abdou Dabakh di lim xalifa yëpp borom jikko ju rafet jooju nga xam ni bari na ñaari ku gën te sant Mbacké ak sant woo mën a sant rek ci daaraam nga jógee allo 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 wala dafa dem allo may siyaare baax nag Cheikh Abdoul Ahad Cissé mi xalifaam ak Serigne Mbaye Ngiraan ak Cheikh Amadou Fadel sëñ Fallou Diop nekk Gabon mu dippee Cheikh Amadou Fadel Mbacké Cerno Alaaji bégat naa kontaan naa borom kër bu joxee dépasse ñu toggal ko mu reer bët set mu ni ko defal palaat ba ma defaloon biig palaat ba aw na yoon doyalu ca mooy ci dikkaat déggoo ma ñoo rek laa fekke naa la sa xalaat rafet na sa wax rafet na nañ sax temps bi daa gàtt waaye gàttul temps télévision du gàtt la ngay wax rek na am njëriñ ma di la siyaare bu baax di la ñaanal bu baax a baax ah ma di la jox kàddu gi nga nuyoog askan wi yëpp na mën nañ la. El Hadj Ndiaye Lo waaw maa ngi lay nuyu di la ziyaara di xoole nuyoo kilifa diine yëpp ci sama wasila Cheikh na Cheikh Saad xam ne xalifaam mooy Cheikh na Cheikh Al-Bunana wul Cheikh Talibi wul Cheikh na Cheikh Saad El Hadj Ndiaye Lo wax nga dëgg xayma Cheikh na Cheikh Saad bu 1875 la dugg ci réew mi te tey ma nga ca Gueule Tapée mooy nuyu nag Cheikh Sidil Khayri mi nga xam ni moom moo jóge ca baayam defal ko tukki bi maamam daan def ak mamaatam di nuyu nag sa xarit El Hadj Cheikh Ousmane Diagne bu baax a baax président conseil supérieur xaar pour l'Afrique di addi Cheikh na Cheikh Saad bu kilifa addina yi ak kilifa aada yëpp maa ngi leen di nuyu waaye nag di la beral nuyoo ndax kilifa su matee kilifa lu mu boot dina mate yow kilifa piir nga yoroo jikkoy kilifay mbët suñ la jiitoo nga ni dañuy lekk la nga bëgg a lekk bu ñu làngeeg yow nga ni dañ lay diir mbagg buñ la féete ginnaaw nga ni dañuy joggi ci sama geen déedéet yow kilifa kii faj la tudd te yaa ngi faj nga kër gi nga nekk di groupe Futurs Médias waaye faj nga askan wi nekk nga bokk ci di Sénégal fajaale askan wi nga xam ni sénégalais yi nekk à l'étranger ba fajaale ñi nga xam ne du ñu ay sénégalais waaye dañu bëgg culture Sénégal ndax xam ne réewu jàmm la réewu teraanga la réew la woo xam ne ba fu wàccee ñu téye la téye bu raw nañ la téye ci sa réew ñu sawar lool di la suivre nag ci sa émission bi xam ne nag mooy waxtaanu El Hadj Ndiaye Lo. jërëjëf El Hadj Thierno maa ngi ñaan nag sama xarit ndax fi la fi nekkoon toogoon na fi El Hadj Mass Samb nekk ca Louga tubarkàlla kàddu mi rafet barki Demba Ndiaye waa Peta la fi toog El Hadj Baba ñoom ak ma jooju ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal bu baax di ñaanal sama président communicateur di Asman Sour Mbaye ndax kenn du bañ sa bopp kenn du bañ sa mbokk
di gërëm sama doom nag Alaaji Papa Lam amin laay wax di ko ñaan bu baax photographe ndax TFM rek la xam fi la bëgg te yàlla nga koy dimbali yàlla na ko yàlla jàppale ak waajuru mu tedd ak allo allo waaw maa lay dégg. waaw yow mi laay déglu seen émission bi neex na trop. jërëjëf ñu ngi koy déglu ci baa ngoon. fooy wootee man waaw Kayar Ndoye waaw jërëjëf yow la ñuy déglu Ablaye yow la ñuy déglu seen émission bi neex na. jërëjëf allo waaw yow rek lay déglu de yow rek la ñuy déglu waaw seen émission bi neex na trop. waa Kayar nag ñu leen di sant leen gërëm. jërëjëf merci. jërëjëf ndeysaan ñun waa Kayar gépp di siyaare bu baax waa Kayar gépp tabarkalla ñun émission bi rek la ñu am di siyaare bu baax nag ñoxo Baye Diouf nekk Grand Mbao nga xam ni xam ndoo fee na ko jur nekkoon hôpital la dante tabarkalla li ñuy siiwar lépp ak rakkam ñi xëy bëgg Fall lañ koy wooye day soxna Diouf yàlla na yàlla defal jàmm Allah Cerno Njaay kontaan naa lool bi nga ubbee waaye Allah Cerno réew mi dafa mel dañoo gëlëm te kenn gindiwu leen te mag bu toogee tëj am néegam yeddaat boppam te kenn yeddu ko su dëppee ca lay dàq ndax kenn du xam lu ko dëpp wax ji bari naag coow li ak ñàkkante joxante respect allo waaw dem na. allo ndax sama allo Cheikh Seydou Ndiaye la soxla woon. ñu ngi lay dégg. salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. waaw. ku baax kooku. yàlla na Cerno kama doon xaar nag egsi na muy sama xarit tagg Seydina Muhammad rek moo ko tax a jóg madame Ba nga xam ni saa boo ko gisee ci gàmm mbaa mu tëgg arab sa yaram mépp daw nañ ko dalal waaw nañ ko dalal mi ngi ni ñu egsi na benn invité bi lii ma saf nañ ko dalal allo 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 allo. waaw Baye Laye Ndoye. Mbacké allo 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 Baye Laye Ndiaye Lo. Mbacké Balla na nga def Baye Ndiaye Lo. Mbacké maa ngi lay siyaar bu baax Ndiaye. maa ngi lay dellu siyaar bu baax man Abdou Seck. Abdou Seck maa ngi lay gërëm bu baax di la sant. jërëjëf ci di la ñaan yal na saa bu guddal soo fan. amiin bokk waay bëgg naa la trop ci yàlla rek tax. billaay maa la raw Seck barke Serigne Touba Mbacke bëgg naa la trop ci yàlla tax. maa la raw yal na saa bu guddal soo fan. amiin allahumma kontaan naa ci yow bu baax a baax Ndiaye. jërëjëf Seck jërëjëf yàlla kontaan ci yow maa ngi woote fii Ndiarème. jërëjëf jërëjëf. nañ ma dalal nag sama gan laasana waaw. allo waaw allo maa ngi lay dégg. ma ne kontaan naa nuyu waa Njaareem gépp jërëjëf. voilà jërëjëf laasana nañ ma dalal sama gan moom laa doon xaar madame Ba ki soppi na bi yaakaar naa ne tey plateau bi bu ma sa am neex na ma waaye bii ma dàqal nag Cerno Njaay mu Cheikh Sadibou xiir sëtub Seydina Mohamed salaamaaleykum. maaleykum salaam sallallahu alayhi wa sallam. sëñ Ndiaye. Mbacké man la Cheikh Mansour Diouf. bu yow Mansour Diouf bu yow. Cheikh Mansour Diouf bu yow. Cheikh Mansour Diouf moom bu yow Serigne Saliou Mbacké na nga def. borom bis yu màgg yi nga xam ne kii dénkoom bëggoo kenn ku tumuranke te kat Baye Laye maamam la boole. bëggoo na ngit koo xam ne kii dénkoom tubarkalla akaba mixine la te defaroo ko jërëjëf. naam Diouf ñu ngi lay ziar bu baax. ñu ngi lay dellu ziar ñu ngi ziar xaaj Thierno. maa ngi lay moom suma ziar xarit bu nga baax yow suma xarit nga man du may faral di kii sax mais dama waaw yem musuma dégg nga woote de leen ziar leen. wallaay di rafetlu waxtaan bi jërëjëf rawatina ci ki ngeen di waxtaane muy sëñ Mor Mbaye Cissé. ndeysaan ku baax kooku képp kuy taalibu Serigne Touba wala ngay mbokkam baa nga doon dara ci moom war nga koy waxtaane billaahi soo ko mënul nag fépp fuñ koy waxtaanee war ngaa teewlu baa nga wax ci sa xalaat. ndeysaan ndax doon na ku baax doonoon nitu daara. doonoon ku diisoon lool te oyof. doonoon koo xam ne comme ni nga ko waxee ñu bëri ñu ñuy coow ci àddina bi bu ñu amee ndimbal jaar na ci ñoom
ndeysaan. lim nga sànq président Senghor lim nga sànq ñoom. waaw. mais mën nga ci boole même Giscard d'Estaing. bu France. ndax man mos naa dugg ci néegam gis mu yónnee ko benn photo. mu bind ca marabout je compte entièrement sur vous. ndeysaan. loolu mooy kon sëñ bi yow rek laa yaakaar. te kooku président France la woon. kon ñi ngi rafetlu waxtaan bi bu baax. jërëjëf di la ndokkeel. jërëjëf di la sant te di la gërëm. jërëjëf yow Thierno moom nga siyaareel ma ko bu baax nag xaalis Thierno. ñu ngi lay dégg Mamadou Mansour maa ngi lay ziar bu baax. jërë ngeen jëf. ñu ngi lay diggante Seydina Limaamu ak maam Cheikh Ahmadou Bamba yow mi yaay pilier bi ndax sëtu Seydina Limaamu la. Njaay mu am lu rëy loo wax léegi. ku baax ci nit ku baax. góor googu nga wax léegi. Sëriñ Mor Mbaye Cissé. yal na yàlla dolli leeram te taas ñu ci barkeem. amiin jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam. amiin. xam nga ni amul këru diine gu yëngu. ak doomu aadama bu ko seet si te dalalu la. déedéet. suma mag lax biib Fall. waaw El Hadj Cheikh lax biib Fall. daf fi jógee ni ko boobu mi ngi servir njaareem. waaw. xaritoog moom. di dem Nimzaat ni ko maa ngi dem Nimzaat mun ko am. yaa ngi jëm ci ñu baax. teel fukki junni yi soo demee nang ma ko jox. allo. suma adiya. allo. waaw. waaw. mani. allo. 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 waaw allo yow rek lay dégg maa ngi lay dégg. allo. allo. bu neex na trop. jërëjëf. suba nag. allo waaw mbër mi day bëri dama ngeen ñaanal ko jam teeri ngeen koy teg ay combat am. allo mani allo. noonu yorunu lamb yorunu émission lamb. noonu émission démb lañ yor. El Hadj Ndiaye. góor gi Mor Mbaye Cissé. waaw yëkkati fukki junni ni El Hadj Cheikh Lac bi Fall nag ma ko yóbbul joxal ma ko waa kër maam Cheikh la Cheikh Sabi. sey. xoolal jëf ju rëy jooju. te Ndiaye li nga wax dëgg la. allo Thierno téyel foofu Thierno sëñ Mor Mbaye Cissé allo. allo. allo waaw. waaw. salaamaaleykum. maaleykum salaam. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam ñu ngi lay dégg de. wàññil da ngay wàññi télé bi. Baye Ndiaye Lo. Mbacke Balla. allo. sëñ Ndiaye Lo. Mbacke maa ngi lay dégg. man la El Hadj Diouf. El Hadj Diouf. ah El Hadj Diouf waaw ñu ngi neew. ah Diouf. ñu ngi neew. waaw ma ni Diouf dégg naa la. Taalib Sëñ Xaasim. Diouf. Taalib Sëñ Xaasim. waaw yow la ñuy déglu sëñ bi ñëwal. yow la ñuy déglu. waaw dañuy rafetlu émission bi. waaw télé da ngay wàññi télé bi rek te wax ak téléphone bi. ñu ngi rafetlu émission bi. jërëjëf. ñu ngi rafetlu émission bi. ñu ngi lay dégg bu baax de. ndeysaan day leen bu ngeen wooteetee rek télé bi moom jot a xool. siiw leen rek téléphone bi. nuy siyaare bu baax di ñaanalit bu baax. sopp na bi beeg si di madame ba foofu laay yem. yaakaar naa ne ku ko wax xel yëpp dem ci. jógloo ko yombul. du ma tudd turam it waaye jógloo ko moom yombul. kon su àndeek sangam yàlla ak sama jëmm ak sërif mi nga xam ni tubarkalla Arona moo booleeg sangam bu baax bi maa ngi ko ci ndokkeel di ko ñaanal yàlla na yàlla fa cat diggam moom si daraje Seydina Mohamed ma jox la nga nuyoo. aoudu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibina tahirin wa ridallahi alxaalid an jamii almuminin xam naa tonto ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu itam ñi ñuy seetaan ak ñi ñuy bëgge ñëpp di leen ziyaare ci ajjuma bi te ñaan yàlla barkeel yëpp ci barke Seydul Wujud. jërëjëf kontaan naa lool boo nuyoon dong mu yem fi sama xel dal ndax tubaarkàlla wax dëgg yàlla
li nga def rëy na trop defaloo ma ko it nag Seydina Muhammad nga ko defal sallallahu alayhi wa ki mën a fay lool kon yal na la yàlla baag sab sang yàlla lafal la cat noo ngi ci waxtaanu démb rek ci mag ñi jikko yi ak bokk giñ daan dox ak ni kersa bare woon ak sutura dem na fa ci diggante ñaar ñiy dencante yàlla tax war nañu joxante ay cër war nañoo nëbbante it lu ñaaw ndax ku fàttaliku bis ba ngay fëggee néeg ni bëgg naa la nga ne maa la raw yàlla seede mag ñi toog waxtaan ak bokk yi ba bis ñëw ñu jàppal la bis dugg ci néegub saa borom di néegub yàlla imaam wëlbati ko waat xutba liqaam ñuy doomi diw ak diw nga am ko la doon bëgg nga gedd ko am ko doon bëgg mu gedd ko yàlla boole leen mu di cër bu ngeen bokkee ni ci ab néeg war ngeen a joxante cër joxante sutura joxante loolu ñuy wax kersa te kenn ku ne doon sa saabu nawle te loolu dafa bëreetul ndax ki la yàlla booleel boo xase sa bopp muy ku góor di ku jigéen foofu la cër jëkk am ndax mag ñi dawuñu ko def mag ñi da nga daan ngeen dugg ci biir kër doo xam kan moo jur kii doo xam kan mooy aawo doo xam kan mooy ñaareel dañoo nangoon dogalub yàlla musuñoo wax lu bon musuñoo xam lu bon ba di ko jëf mu mel ni tey nag dëkk bi lu waay neex def lu waay neex wax amatuñu kilifa li ci ëpp muy xale yi di xaste di waxante lu bon te loolu xajul Sénégal dëkkub lislaam la mag ñu baax ñi liggéey nañ ko ku ko bëgg a yàq ragal na da ngay dem ba yàqu waaye kenn mëntu koo yàq mooy thème bi. tonton nga wax lu am solo dellu ci démb ak jikko yu rafet yi nga xam ne moom la mag ñi daan dunde waxuma dunde ko yem ci sax waaye doon ko jàngal seeni njaboot doon ko waxtaanee ci penc mi ndax da nga tudd léegi kersa te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ida lam tastaxi nee na fasna ma si ita nee na nit ki su amatul kersa nee na sañ naa def lu ko neex waaw ndax kersa dafa doon loo xam ne nit ki mooy tax mu rusa def yenn yi mu jomba def yenn yi ndax bëgguma def li ootul diw dégg ko waaye balaa ngay rusagum sax nit yàlla mi la bind muraqaba boobu nit di am diggante mag boromam jàpp ne yàlla nga ko teg bët su diw su ko gisul itam yàlla nga koy gis yooyu moo manqué ci jamono su ko defee nit ki su seddatul boromam xalaat itam ëllëg ndax nag woykatu arab bi moo ne nee na nit amul ludul woy bañ koy woyal su fi jóge nee na waaye na nga fexe woy biñ lay woyal mu doon woy bu baax ndax lu fi nit def ci lu baax itam ëllëg nit ñi dinañ ko waxtaanee waaye itam loo fi def ci safaan itam ëllëg dinañ ko waxtaanee te ku dul sedd ëllëg nag jikko yooyu doo ko bàyyi xel nga wax léegi itam ci ñaar ñi war a ànd ba yàlla war caa jiitu kenn ku ci nekk war a sédd yàlla ci ànd googu bés boo séddee yàlla ci ànd googu nag am na yoodul sañatee def am na looy bàyyee xel ndax dama mus a dégg benn kilifa bu baax nee na ba ci jigéen war naa xam ne jëkkër motewu ko waaye yàlla rek a ko mote bés bu jàppee ne yàlla ko mote am na yoo xam ne dootu ko sañati diggante mag ki nga xam ne moom lay àndal ndax jëkkër su ko mote woon du ko bëgg lu ne mu daj ko ci moom pour am ko def ci ay millions yu bari pour am ko bés jot lu ndaw jotale leen kenn ku ci nekk di wax sa morom sa pàqu maam kon jigéen bés bu jàppee ne yàllaa ko mëte rek dina simple su ko defee ànd ga day rafet tegu ci diine ndax itam mag ñu bu jëkk dañ daan tànnee diine nag waaye ba nit ñi tànneetul diine ndax tànnee alal walla taar walla leneen la jikko yëpp dem ndax itam li ñuy xàmmee nit ak rab jikko la
waaw jikko ba su fa nekkatul dara neatu fa moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu'istu li utammima makarimal axlaq jikko yu rafet yooyu ma fi fekkoon laa ñëw pour mottali. jërëjëf soppi na bi téel foofu mu ndax téléphoné am nañu koy téléphoné allo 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 kon dafa dem jërëjëf maa ngi ci siyaare baax sama doom nekk ca tribunal madame Touré ak madame Guèye secrétaire ak commissaire ñoom ñëpp di leen ñaanal jàmm ala Thierno dégg nga li madame Ba sopp na bi ci jikko ak ñaar ñi war a ànd ala Thierno damaa gis lu xew te xewloon démb laajoon naa la ko dinaa ko waxaat ma ñu ngor moo doon seen dépasse musuñoo xiif waaye kerse moo doon seen i yére ba musuñoo rafle tey la yére yi gën a bari yaramu leen wi tey la ëpp tey la étage yi gën a bari tey la dépasse bi ëpp tey la xiif bi ëpp loolu nag defe naa ne wàcc sam ànd la foo dem di nga jaaxle da ngay fekk borom toog te du jóg lu jóg ci kersa ak yërmande ak ngor ndax ku juddu nga as gor nga waaye goree jafe mu wax ci ñaar ñi yàlla boole wax naa ne kasetul labat buñ ko doon enregistré di ko denc ba sëy am bu ngeen xuloo buñ ko tegee kersa bari jërëjëf sama doom Bouks maa ngi la ñaanal bu baax yàlla defal la jàmm di nuyu maam Jaara soxna sax allo. allo. waaw. allo. allo allo. allo. allo maa ngi lay dégg de. allo waaw. waaw. bu leen di déglu bu leen di déglu wàññil télé bi télé bi. damaa bëgg na dugg ci waxtaan bi. waaye dugal yaa ko moom. allo. bisimilah. waa ñëwal. dégguma li ngeen di wax de. ah man de ñoo ngi lay dégg bu baax. allo. laas na waaw dem na kon ci Alla Thierno dégg nga mbir maa ngi noonu ci ngor yi bëreetul kilifa yi nag bëreetul ndax doom daanu rus baay ak ndey waaye góor daanu rus soxnaam waaye soxnaam daana déggal sëriñam ma woon bu jëkk boo gisee certificat jàngkat yi bu jëkk mooy baccalauréat léegi kilifa la woon ak respect akub cër ak fi nga war a yem xam ñi ngay àndal xam sa bopp yaay kan léegi bëreetul da gis ko am ay diplôme te mënu caa jëriñoo ban lu ñuy jiiñ nag góor waaye li ci ëpp ci ndey yi la soxna Jaaretullaahi fanweeri at ak ñett la dund jur mbët mu day ni Seexul Xadim nangu la woon waaye ndey du liggéey fu waaye nekk ñaq dañuy cërub nangu jël la cërub bañ kon Alaaji Thierno ne réew mi dëppaat tuuti te waxante lu bon yi ñu bàyyi ko ak xaste yi ak it nag di wax lu la wóorul moo bari jigéen dalee romb nga teg ci baatam loo xamuloo ko dara góor romb la nga teg ci baatam te xamuloo ko dara bu ñëwee Alaaji Thierno def na lëf ñu ne àtt na ko te xamuloo dara Thierno maanu nag ak julli gi ak dem Màkka asaka amul benn sens li am sens mooy xol tey wax li la wóor Alaaji Thierno. Alaaji Njaay Lo jërëjëf. allo allo allo. allo. waaw. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. salaamaaleykum. maaleykum salaam. allo asalaamaaleykum. maaleykum salaam. ok Alaaji Njaay Lo. Mbacke Balla. ñoo ngi rafetlu sa waxtaan wi lool tey. jërëjëf. nga def ko ci jëmm joo xam ni. nga def ko ci jëmm joo xam ni. Sénégal ñëpp ko ci xam. yow nag yow yàlla na yàlla fay. waaye lu bokk ñun ñëpp. lii nga def ci moom nga xam ne émission boobu bu waroon a ànd ci fépp ak ci ñëpp. yow rek la ñuy déglu. ñun nag ñu ngi lay ooyee fii ci Kaolack. Kaolack. jëmm jooju nga tudd di Balla Ndiaye suñu wëllëre la. ah drapeau sëñ Mor Mbaye Cissé moom sax na nag ñu gën a xam nag Serigne Mor Mbaye Cissé. ndeysaan. Serigne Mor Mbaye Cissé nag. dimension nit mënu la ko wax mukk ci rajo. déedéet. wallaay dëgg la. noonu ko sunu sànq boobu sa wet waxee. Thierno Alaaji Thierno. nga xam ni noonu la meloon ci waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bou.
noonu la meloon ci kër yëpp nag. kër yëpp. fépp. yow rek lañu tudd nga itam jëmm yoo xam ni. ñu tënku ci la sëñ Mor Mbaye Cissé daan wax moom ci la ñu tënku ñoom muy Mor Ngiraan ak xalifaan bi di Abdou Aziz Cissé. Abdou Lahad Cissé. ndeysaan. Abdou Lahad. waaw Abdou Lahad. xalifaam tam di Serigne Bassirou Cissé xamoon nga ko. sama xarit dippe ko mu nekkoon jëmm joo xam ne moom itam tënku woon na lool ci li ko bàyyam joxoon ba ni mu ngi ta àllaq. baax xam naa ko baax ci dippi Côte d'Ivoire. ñoom nag njaboot lañ goo xam ne ji la leen seen bàyyi tegoon ba tey ñu ko ca. jërëjëf. moo tax loolu rafet ci ñun lool émission bi ñu kontaan ci lool di ci jaar tam di jaar fan yem ak njabootam. ay sëtam ak ay doomam ñu ngi leen di ziara. te wax dëgg yàlla ñu ngi rafetlu lool waxtaan woowu nga def ci Serigne Mor Mbaye Cissé ñun murid Kaolack yëpp ñoo ngi koy rafetlu. jërëjëf. jërëjëf. Alaaji Thierno boo gisee mu. allo allo. salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi ñoo ngi leen di ziar. ñu ngi lay dellu ziar bu baax. man la Papa Ndiaye Socé Diop. Papa Ndiaye. Socé Diop. Socé Diop. may rafetlu émission bi. jërëjëf. di ci kontaan lool. jërëjëf. ndax li ngeen di wax dafay yeesalaat jikko yi. ndeysaan. ndax réew mi jikko yi dañoo yàqu. wax dëgg ak yàlla émission bi kontaan nañ ci lool. jërëjëf. te di ci bég tey siyaare Cheikh Thierno Ndiaye moomu. ndeysaan. ndax sama xarit mag la woon Cheikh Abdou Khadir Cissé. di siyaare itam maam boobu moomu di sama wëllëre. di ñaan yàlla yàggal leen fi. amiin amiin. ngeen yàgg ci li ngeen di def lool te it sax na ngeen ci sax lool ndax yéen a ngi ñuy changé yu bëri ci réew mi. jërëjëf. yal na leen yàlla fay. amiin. looloo taxoon ma bëggoon dugg ci émission bi jërëjëf. Alaaji Thierno waaw. téléphone allo. waaw. Ndiaye li nga wax dëgg la. jomb ya bari léegi jomb jeex bu jeexul it duusi moo fi def. jomb naa def lii jomb naa wax lii jomb naa dox lii sëñ Babacar Si dafa wax nii musuñu bàyyi si Mouhamadou Mansour musuñu maam Seydi Hadji Malick si Mansour ne góor day jomb lu bari lu bon bu mu dox lu bon bu mu wax lu bon bu mu def lu bon te bu mu nangu kenn def loo ko ñi nga doon yëpp te ñi nga doon ci ñoom doon lu baax doon ko si waaw mu da ngay fexe ba doon leen teel la nga doon ci ñoom war na laa mën a doy loo cay yokkit na nga fexe ba na am tëriñ bu xam ni tëddee ca la nga doon soo ko defee doon leen te boo leen doonee doo am gàcceel la boo jàkkaarloo Njaay nag loolu ci réew mi futu ko ci lu bari futu ko ci lu bari fii laa ko ñii ñooy samay mënu ma leen gën bu ma leen ëppalee du ma leen waaye dara yi Njaay ñoo taxal biir mbokk yi ñoo tas mbokk yi te taxul ñoom ñu mbokkoo maa ngi ànd ak Njaay lu ci wër si di tarbiya sama soxna ci moom maa ngi ànd ak Njaay loo ci wër sëgam lu ko neex na maa ngi ànd ak Njaay loo ci wër sëgam lu mu xool laa xool lu mu wax laa wax lu mu defu moom baaxul àndal moom ngir yàlla soo ànd ak moom ngir yàlla di nga bari jomb nekkul ci dëgg di nga ko wax su awul ci dëgg di nga ko wax. jërëjëf. su jëful dëgg di nga ko wax waaye soo tuxalee loolu lépp ngir yaakaar ni Njaay loo moomee moo yore sa wërsëg sànku nga ndax kenn yorul mi ndaa fu nu yàlla yu ko dul yàlla. jërëjëf Alaaji Thierno. mag ñi nag dañu wéeroon ci ngor wéeru ci diine sàmm seen ngaar mi xam seeni wareef sëñ Bay Si Mansour ne soo wéeroo ci diine bu ko yemaleg leen sàmm sa ngor sàmm sa ngaar mi xam say wareef juum loolu du yomb boo juumee yow la neex. jërëjëf Alaaji Thierno boo gisee may ni Serigne Mor Mbaye Cissé
kenn du wax jikko mbaa melokaan mbaa xam-xam mbaa baatin doo ko tudd amul kuy kilifa diine rek amoon na la ndax jikkoom mënoon naa nag ñëpp woyofoon na it boppam te ginnaaw dañuy waxtaan ci démb nag nan ko di tudd mag ñooñu nga xam ni dañ daan jëmbat topp cay suuxoot ba gàncax gi déewul sopp na bi madame Ba dégg naa maa ngi lay jox kàddu gi ndax dégg nga léegi li ala Cerno wax te Njaay dafa am leneen lu ci am de Baye Mor Mbaye Cissé mii xoolal doomu këru diine yi mu dajale woon ci biir këram te kenn mënuta fexe ba sikk sa morom ci lenn te boole leen na maam ya boolo woon bennoo moo Njaay ku meññ maam Seydi Hadji Malick ak maam Cheikh Ahmadou Bamba du maam Maram Mbacke Amadou Fari Mata ak Demba Fari Mata maam Maram Mbacke leen jur Amadou Fari Mata jur Mati Mbacke jur maam Ousmane jur maam Alaaji Malick maam Serigne Mansour këru diine góor fi dugg bu mu mën a doon dem affaire jël fa soxna Mati Ñang am benn doom bu góor yàlla weddi ñu jël Mati Ñang jox ko Mamadou Bousso càmm soxna Jaara Bousso moom soxna Awa Bousso maag ñu wax ko maam Alaaji Malick mu ne yóbbu leen kër Serigne Touba Mbacke lu mu fa jur muy wàllu yu ñu jox ko Cheikh Ahmadou Bamba am ci Awa mu am ci Cheikh Ahmadou Fadal Mbacke ñaari xalifa Serigne Touba rek mu dul sa Mbacke maam Serigne Jiili dalal Njaay te boo tàbbee ci biir kër ga këru diine la te diine fu mu ne raxas nay jikko defar nay jikko kon góor gi Mor Mbaye Cissé ñoo ngi ñaan yàlla doole ay leeram te taas ci barkeem ñooñu ñooy royukaay waaye ñeneen ñu ñu roy ñu dul ñu mel noonu ak ñu mel ni sunu maam yi fi taal gëlanti diine sànku nga réer nga. jërëjëf sopp na bi dafa wax lu am solo ci wàllu royukaay jamono ji léegi dañu bëggal roy loo xam ne moomuñu ko te nag am nañu royukaay pire ndax mag ñi liñ fi liggéey ci wàllu jikko doomu aadama yi ñoo leen yitteloon ndax defar nit nag moo gën a jafe wax na ko léegi am na ñoo xam ne ba nit ñi di wuti alal wala di wuti leneen ñoom ñu nga doon defal arwaax ya moo tax woykatu arab bala mu wax ne nee na banawlil wara qabla al maahidi kulliha awaasima arwaaxin bi nuurin tashakkalu maxaafatan an tabqal qusuura maqaabiran ñu baax ñooñu ngeen tudd bi nit ñi di wuti alal boobu ñoom ñu ngi tabax ay arwaax ay jëmm yoo xam ne ëllëg suñ fi jógee mbaaxu lislaam mbaaxu mag ñi ndax kat gis nga wax na ko léegi ci wàllu diine booba diine ñëwul ngor a ngi fi woon mbaax a ngi fi woon jom a ngi fi woon moo tax yonente bi bañ ko laajee ñen ñoo gën mu ne ba lislaam ñëwul ña gënoon nee na suñu ñëwee ci biir lislaam ñooy gën moo tax yonente bi su la ne sooy tànn sallallahu alayhi wa sallam tànnal borom jikko ndax xam na ne tànnal borom jikko ak diine ndax xam na ne yooyu ëmb na àdduna ak li ci biiram te ñu baax ñi leen jur ñu baax la suñu sonneewuloon seen jikko seen ngor seen jom seen kersa yaakaar naa ne tey duñu toog di leen di waxtaanee dama mës a dégg nag benn borom xam-xam mu ne nee na ku yëngal jamono ku ne waliyu nga benn ngay waliyu seytaan wala ngay waliyullah waaw waaye ku mës a yëngal jamono rek nee na waliyu nga waliyu nag ñaar la wali yàlla dafa am gouvernement seytaane am gouvernement yàlla ne ñaari yoon yaa ngok bii metti na tàng na waaye nag bés boo ci jaaree agsi ci man yàlla seytaane ne sama yoon a ngi nii nëtëx la waaye nag soo ci jaaree ëllëg maak yow dañuy bugg di xuloo yaa ma def looli ana sa xel su ko defee yooyu nag la benn borom xam-xam doon wax ne nit mën nga jaar ci yoon boobu ba raw nee na waaye chance dëgg la waaye soo buggee raw da ngay am kilifa rek moo mën a tax surtout ci jamono bi ñu toll nit raw
bés boo ne du ma am kilifa maa yóbbu sama bopp nee na am yoon wa am na ay pakk-pakk yoo xam ne musoo faa jaar te xëy na ka fa mos a jaar xam na pakk-pakk ya mën na la téye ci loxo moytu loola pakk-pakk yooyu mu tax suñu kilifa yi am solo waaw doon ay royuwaay itam yal na yàlla defal ñu ñuy taataan fu ñu toll seeni leer ak seeni barke ak seeni njàngat ndax bind nañu lu ne nag lépp luy defar doomu aadama bind nañ ko ba ndax dama mës a dégg ci sang bi muy wax ne nee na bind pour kii ñëw la te ñoom bind nañu bàyyi fi su ko defee yal nañu mën a jëriñoo seeni mbind waaye itam di ci jaar yii dafa baax di fàttale ku ñu baax wone valeur yi nga xam ne moom la réew mi am personnalité yi nga xam ne moom la réew mi am kilifa yi nga xam ne moom la réew mi am te kenn ku ci nekk liggéeyal diine liggéeyal sa réew ba nga xam ne tey koo ci roy rek mën nga raw waaw yal nañu yàlla tënk ci loolu. jërëjëf soxna bi kontaan naa trop ci yow maa ngi ci siyaare Alaaji président Alaaji Youssou Diagne ca Ngapour ak soxnaam bu baax Fat Ndiaye Cheikh Abdou Khadir Diagne di ko siyaare bu baax tubaarkàlla ko yàlla baaxee di siyaare bu baax na it papa si colonel nekk ca Foundiougne ak soxnaam su baax soose di ñanga Mbeng yàlla na ko yàlla defal jàmm baax di siyaare nag waa Ngumba Serif ñoom di la ñaanal bu baax ak sama doom jafa nekk tey jii di ami Cheikh Yaaba ak Aminata Mbeng ñoom ñëpp Alaaji Cerno damaa gis lu ma xaw a jaaxal lool maa ngi siyaare buur géwël sama doom maa ngi koy ñaanal bu baax waaw kooku mooy rek yaay Ndey Faat Njaay jëgg mi ci rimbo ji borom naas kooku noo bokk di gërëm bu baax it nag tubaarkàlla su ma ne yëg allo toi waaw nañ 3 minutes mo Alaaji Cerno damaa gis toujours ñaare nit dafa daan fegat mbokkam di fegat boppam bu ko fekkee muy jëf lu yoon sax mu ne ko noos ñu dem ba ci roq mu ne ko lii du si ab cër lii yeyoo woo ko moomoo ko bu dëjeem néegam xam ni ki ko doon yedd gënu ko ñoo bokk deret mu dëppaat te loolu bëreetul nee nañ 3 minutes yi des Cerno bëgg sa bopp la waaw bëgg sa bopp la nit mënu la gën ay mbokkam mën na leen ëppale waaye bëgg sa bopp mënul weesu loo am bokk ak say mbokk bëgg sa bopp mënta weesu doo yëg sa kaw mbokk bëgg sa bopp mënta weesu suufel sa bopp ci sa biiri mbokk bëgg sa bopp mënta weesu loo bëgg a wax ak ñoom ngeen yeddante ci seen biir te du doon ci biir mbooloo njaay ko fi àndal ko mën a doon bu ngeen jëmee ci ay mbokk bu waxtaan jotee ñu ber la dañ lay ber njaay te góor moomul ber jërëjëf moomul ber sopp na bi waaw nee nañ li des a bëriwul rek waaw di rafetlu émission bi ndax itam yii dafa bokk ci yi nga xam ne dafa war di bari ndax itam jamono ji léegi repère moo yombatul te léegi sang bi wax na ko ku bàyyi sa ànd boo dem fekk fa borom waaw ko defee di indiwaat njàngale mag ñi rek xam ne mag ñi lu ne def nañ ko fi lépp luy baaxal nit rek def nañ ko fi su ko defee di nuyu sang yëpp di jéggalu ñëpp di kontaan ci suñu tonton yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi vraiment yonent bi moo ne nee na xikma daal ni na jullite ko moom fu mu ko jël nag fu mu ko fekk na ko jël te bari na liñ koy tuddee xakim ndax waxam li ci nekk ci njëriñ li ci nekk ci njàngat te yaakaar naa l'islam yëpp xikma la waaw moo tax yonent bi daan wax ne ku yàlla jox xikma rek jox na la yiw waaw jërëjëf kontaan naa ci yow maa ngi ziar nag Jaxu Njaay ajaratu Jaxu Njaay nekk ca Ngaay suqil Ngaay ak Malick Fall sëriñam ak ki nga xam ne kii tubaarkàlla tam mooy magam bi baax ji maram nekk fii ci université di ko ñaanal bu baax a baax ak nag Seynabou nekk ca Tiwaawan Mbeng Seynabou Gaye Touré ak Papa Ndiaye ñoom ñëpp ak Modou Gueye yàlla dafa leen jàmm Aminata Mbeng ñoom ñëpp di leen ñaanal di gërëm it baax madame Mbaye nee na Ndiaye nekk ca Mbakke Bawol di ko ñaanal bu baax a baax di ñaanal nag it bu baax tubaarkàlla sama xarit di sama lépp du ma ko fàtte muy Mansour Niass moom it di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ala Cerno may tëj rek fi may tëje mooy danoo dëgmal loo xëy ngor rek ko war a jiite ak yar ak teggin
muy lu ñu wooyee ay élection jëkk fi mujj fi waaye nañu seet diggante ngor ak teggin nañu seet bu jeexee kenn ku ne sa diggante ak sam nawle nañu seet kenn ku ci ne la war nga di ko jëf ak sa morom te bàyyi xasante bi yàlla mooy joxe yàlla noppi na kon nit ku baax ku ne na fexe ba dëkk bi mu bëgg ci jàmm ndax jàmm moo jëkk jàmm mooy mujj wax naa ko maa mbay ñang nekk fii ci Cambérène dafa ma ne ngor laay wite ngor laay amee ngor laay ñàkk bëgguma ëllëgee kenn yedd ma wax na dëgg kon maam bu looy tàggoo. waaw li may tàggoo rek Ndiaye di la jox yóbbante maam Thierno Diagne ca Gandigal ak magam Modou Diagne ak Baye Diossi Bayam ñu ngi lay jox sa nuyoo li ñu yóot nag ci lu baax ci réew mi yal na leen ko yàlla jox ci barke Seydina Mohamed. jërëjëf. waaw du ci nuyuwaale sama benn jigéen bu naan Aram Taal waaw di rek fu mu laat. jërëjëf maa ngi kon def naa ni li ñu amoon ci temps bi nee nañu mat na Cheikh Sidiya Diaby ñu ngi ko siyaare bu baax a baax du ma ko fàtte mukk kon def naa ni noo ngi ñaan di tàggoo fii di ñaan yàlla it yàlla na fi toogaat ajjuma ak jàmm kenn bañ a manqué Thierno dégg naa émission bi it nag émission bi démb la sëñ Cheikh Ngiraan doon na bëgg a dugg moom sëñ Mor Mbaye Cissé waaye xam naa ligne bi la waaye noo ngi ko siyaare bu baax di siyaare waa kër sëñ Mor Mbaye Cissé yëpp ak Balla ñoom ñëpp yàlla nañ ko fekkee jàmm tal ko nag te kenn bañ ko wuute wax dëgg yàlla madame ba maa ngi lay ñaanal yàlla na yàlla fal cat si diggante ak sab sang loo amit yàlla na Seydina Mohamed teg loxo Thierno réew mi daal loo fi def nit sa bokk nit ay bokk lañu te ñëpp a bokk lu ñaaw xaju fi buñ ko fi def defaru fi moo gën a yomb lool yàqoo fi ndax maam yi bëgg dara maam aram loo bu ma jaam